asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. mbokk yi dellu si waat nañ di santaat sunu borom tabaraka wa taala di julli waat ci yonente ba sallallahu alayhi wa sallam di indiwaat lenn ci leeral ci audio bi noonu defoon ci suba doon weddi ni karaw gi ñuy gis ci kaamil bi loolu du karawu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. ñu bare nag ginnaaw bi réagir nañ, waaye waxuma ni nit mënut a gént yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. aha kay nit mën naa gént yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. yonent bi alayhi salaatu wassalaam wax na ko ci xadis, nee na képp koo xam ne gis na ma ci gént na jàpp ñu def maa gis dëggantaan, ndax seytaane mënta nuru la ba mel ne man. kon yonent bi confirmé na ni nit mën na koo gént gis ko ci nelaw. waaye nag ki ko gént it dañ naan ko ki nga gis nu mu mel, su waxee màndarga ya nga xam ni moom lañ xamee yonent bi alayhi salaatu wassalaam ñu xam ni loolu la. waaye weddi wuñ ni yonent bi mënees na koo gis, loolu mën naa nekk. li nu weddi mooy karaw gi nu gis ci kaamil bi bu fekkee am na ca nekkut karawu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. leeral yi ni war a def nag mooy waa ji nga xam ni moo nekk ca Nigéria, vocal bi ñu dégg bokk nee na Nigéria la waa ji nekk, wootante ceeg koo xam ni doomu Muhammadu Makki yu Ñas la, doomi Baay Ñas. alhamdulillah ci subaak léegi wax yi bari na ci ba ki nga xam ni mooy Cheikh Muhammadul Makki yu Ñas def na vidéo wax, nee na xamul waa ji, digalewut dara. nee na nag bi mu ko déggee génne nañ ab kaamil ci néegam ñu xool gis ko ca. nee na nag kum neex gëmal, kum neex bul gëm, waaye xamut waa ji, digalut waa ji yépp li wu ko, xamut fu mu dëkk. noonu la ko waxee ci vidéo bi. kon loolu waxam jooju day weddi ko moom ci waa ji, ndax nee na jokkoon ak sëñ bi ci boppam ba mu joxe ci ndigal. nee na it bi ñu ko génnee ci kanamu sëñ bi lañu naanee karaw ga. loolu yépp nag sëñ bi weddi na ko. kooku alhamdulillahi rabbil alamin. ba ca topp mooy vidéo karaw gi ñuy seet ci kaamil am na ci àdduna bi depuis 2 weer ci ginnaaw wala 3 weer. loolu nit ñi debaa nañ ci bu yàgg-yàgg, te chiit yi ci seen bopp sax ñoo ko njëkk a génnee wax lu mel noonu. imaam yi xutba ci ay yoon doon ko weddi. loolu am na 2 weer ci àdduna bi. ku ko weddi ku ne mën ngaa dem YouTube nga bind zuhuru shaarati fil quraanil karim, di nga gis insha allahu taala. ku ko bind ci arab da nga ko gis. da nga gis ni vidéo ba ca nekk dugg na fa depuis 2 weer ci ginnaaw, imaam yi doon ci wax. ba ca toppaat encore mooy am na ay nit ñu def expérience bi, ut nañ ay kaamil yu bees lu ma 30 kaamil, vérifier gisuñ ci dara luy niroog karaw. nu wutaat yeneen kaamil yu màggat, gis ni am na ca. loolu li muy tekki mooy nit ki fu muy faral di nekk lu bari di ci liir ak di gëstu, da ngay gis karawam day ruus. scientifiquement laaj leen ñi def science yépp xam nañ ni doomu aadama karawam day bari lu muy ruus léegoo lekk. looloo tax ñuy demander nit ñi di wut ay diwu bopp di ko diw seeni bopp suñ banee karaw gi di damm. kon xam nañu karaw day damm léegoo lekk fi nga nekk, moo xam muy sa machine ordinateur wala say livre yi ngay liir, karaw ga da cay wadd léegoo lekk, lu ci gën a bari. loolu moo tax ñu ci bari buñ vérifier danañ gis karaw bi exactement, dañ koy gis. loolu moo tax ñu ne képp koo xam ne da ngay togg añ, dem leen ci restaurant yi nekk ci àdduna bi, ba àdduna bi daj, du ngeen fa gis kenn koo xam ne day togg te takkul boppam. loolu tubaab bi moo ko wax. nee na képp kuy togg na nga takk sa bopp. lu tax? parce que xam na ni karaw day roos, moo tax bëgguñu mu roos dem ci togg gi. bépp restaurant bu am ci àdduna dem leen ngeen def vérification bi. nit ñi dañu takk seeni bopp bañ karaw gi wadd ci togg gi, parce que xam nañu karaw day wadd lu ci gën a bari. loolu mooy waral nag yow mi yor kaamil di ko xool, il faut nga gis ci karaw parfois. bi ci topp mooy demal gendarmerie. bu ñuy def enquête bokk na ci seen première sukkandikukaay mooy bu fekkee meurtre la, maanaam rey wala cambriolage wala agression wala yu mel noonu, bu nu ñëwee ci lieu biñ ko defee
bokk na ci li ñuy njëkk a xool mooy ndax karaw ruus na fa wala déedéet. pour ñu jël karaw gi ADN bi nekk ci karaw kooku kenn bokkule wu ko ak sa morom moo tax dañ ciy jël def ko premier suspect xool ba xam dinañ mën a jàpp ki def mbir mi am déedéet. kon loolu day firnde ni karawu doomu aadama day wadd lu gën a bëri mbokki jullit yi. maanaam li ma bëgg a expliquer mooy waa ji li mu wax ni da ko géntee ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ni dem leen ngeen vérifier kaamil bi loolu laa wax ni amul mbokki jullit yi. et puis bu amoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ko géntee gis ko moom waa ji dafa wax ni na ngeen xool suratu baqara avant muy jeex di ngeen ko gis yonent bi du wax mukk di tâtonner naan avant muy jeex bu ngeen vérifier ba mu jeex gisu leen ngeen reprendre rasulullahi du waxee noonu mukk bu doon wax day wax exactement danaan leen dem leen page tel ubbi leen téere bi page tel ci la nekk yonent bi dafa wóolu ay kàddoom lu muy wax da koy firnde day teg baaraam vérifier leen page tel mais yonent bi du wax ni dem leen xool fii wala fii entre fii et fii non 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 danaan dem leen vérifier page tel noonu la yonent bi di waxee sallallahu alayhi wa sallam. loolu mooy li wér mbokki jullit yi donc li ñuy doon weddi ci suba dañ koy weddi ba tey ba ëllëg parce que nekkut loo xam ne lu wér la. mbir mii nag Sénégal da ci doog a jot moo tax mu fës lool ñun nag Sénégal ñu ci gën a bëri buñ jotee am mbir day siiw parce que li ñu gën a bëri ci ñun mooy wax rek la ñuy liggéey. duñu xool ba xam lii lu ci yàlla wax ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam lu mu ci wax lu ci mbokki jullit yi bu fekkoon am na aussi mooy est-ce que réellement karawu yonent bi alayhi salaatu wasalaam day ñuul wala yonent bi du woon wolof mbokki jullit yi du woon nit ku ñuul aussi est-ce que karawam dafa war a ñuul est-ce que karawam day gàtt loolu yépp lu ñu war a seet la bu fekkoon am na même bu fekkoon yonent bee ko wax bu ñu demee xool dañuy vérifier est-ce que dëgg réellement lii karawu yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam wala déedéet mbokki jullit yi il faut ñu ubbi xel yi. feebar bii di coronavirus bu ñu deful ndànk ci yenn wax yi nit yi di wax dañ ñuy sànk di ñu sànk ba yàq suñu pas-pas te nit ki li ko war mooy mu gëm yàlla subhanahu wa taala ak yonentam sallallahu alayhi wa sallam li ñuy défendre dañ koy défendre ba keroog ñuy faatu wala luñ ci mën a fekk ñu ca. mooy lan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal amul mbokk ci àdduna ku waay jóg rek ni gént naa gis karawam lu tax waxuñ ne gént naa gis sama karawu baay lu tax waxuñ ne gént naa gis sama karawu yaay wala sama karawu maam wala karawu sëriñ tel mais yonent bi la ñuy jëfandikoo parce que xam nañ ñi bariwu fi mbokk wala bokk ñu ko fi mbokk ñu néew doole lañ. loolu moo tax suñu borom tabaraka wa taala mu ni ñi gën a tuuti mooy ñi gën a dëggu ñu gëm yàlla ñi gën a bari ñëpp dëgguwuñu. Sénégal nan lu leen yow suñu xel lu ndaw waru koo këf dem leen vérifier nga dem vérifier rek gis karaw rek dem naan te pourtant ñu ngi wax nañ def prévention pour mucc ci feebar bi yow ñu lay yebal ci ay karaw nga dem di ko naan. wallahi alazim waxuma la sax nitu islam yi mais waa réew mi ci seen bopp état ci boppam war na génne kàddoom ci li waa ji wax. ñu ngi jéem a aar sunu waa dëkk pour mucc ci coronavirus bi yow nga naan ñu dem leen ci téere yi xool karaw yi ngeen def ko ci ndox naan ko te ñun ñu ngi jéem a set di jéem a prévenir pour mucc ci feebar bi yow nga naan ñu dem leen naan karaw loolu état bi ci boppam ministère de la santé ñoo ci war a jóg wax ci. waxuma la nitu diina yi de mais ministère de la santé war na jóg wax ci loolu parce que ñu ngi sonn pour aar nit ñi tëj nañ école yi pour jéem a rey feebar bi. tëj nañu ay place yu bari pour mën a mucc ci feebar bi am ku gént ni le prophète moo wax ni génn leen karaw yi naan ko kon feebar bi gën a tasaaroo ci ñun mbokki jullit yi nanu yewwu nanu bàyyiwaat xel ci la ñuy def. da ngay gis léeg-léeg ku jàng ba am téere yépp gis ni waaw gis naa mais même bu ñu xoolee gis est-ce que dañoo war a gëm wala déet est-ce que yonent bi daf ñoo digal nañu déggee sunu diine ci gént wala yonent bi lim ñu wax mooy fa alaykum bi sunnati jël leen sama sunna bi. yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na ñaar yii daal bu ngeen ci jàppee du ngeen sànk mukk mooy alquran ak hadis li war a am ci àdduna lépp yàlla wax na ko ci alquranul karim le prophète sallallahu alayhi wa sallam wax ko ci hadis ba mu wér benn waay mooy gént daal ñëw ngeen ni ok dëgg la dañ koy gëm dañ koy def. bon ala kulli xaalin yonent bi alayhi salaatu wasalaam daf daan wax xeet wi ni leen bu ngeen bëggee aaru ñaan leen yàlla seen borom na ngeen ñaan sunu borom. seytaane nag mi ngi dox ci biir doomu aadama yi di yàq. parce que ñu ngi ci mujjug àdduna mbokk yi loolu moom mooy li wér ñu ngi ci mujjug àdduna seytaane dafa waxoon suñu borom ni ko man de dinaa dikkee sa xeet wi ndeyjoor ak càmmooñ kanam ak ginnaaw ba yàqal leen waaye nag ñu tuuti ñooy gëm yàlla nangu dëgg
loolu mooy li am tey ñi gën a bari tey ci réew mi dañoo gëm li waa ji wax te du dëgg, wallahi alazim du dëgg. parce que kim def sukkandikukaay moom weddina kàddu yi ci boppam. kon bokki jullit yi noo ngi ñaan sunu borom tabaraka wa taala mu ubbi sunuy xel ba mu leer ci alquranul karim, ubbi sunuy xel ba mu leer ci xadis yi. wallaay dégg naa sax ci audio yi ñu ni ibaadu yi rek ñoo ko gëmut. subhanallah, affaire bi du affaire de ibaadu wala affaire de tariqa wala leneen ak leneen mais affaire de gëm yàlla la mbokk yi. ak lan set dafa bokk ci gëm yàlla. est-ce que yenu na maanaa ñuy génnee karaw di ko naan? maa ngi alerter ministère de la santé, yéen ak ñu wax ñu jéem a aaru, toog sunuy kër, jéem a set, di raxas sunuy loxo, di def masque, lépp rek ngir mucc ci feebar bi. keneen jóge fële ni nañ naan ci karaw gi. wallahi alazim ministère de la santé dimbali leen ñu te yàlla tax, jóg leen wax état jóg leen wax. parce que nekkatul affaire de diine, affaire de leneen ak leneen mais affaire de état la pour mu jéem a aar ak njabootam. parce que ñu bëri ñu ngi naan ci loolu noonu ñuy wax, ñu ngi dem di vérifier ji ay livre, di génn ay karaw di ko naan. loolu responsabilité état la ëllëg yawmal qiyaama. kon yal na nu yàlla sàmmal bopp mbokki jullit yi, yal na nu yàlla defal tawfiq, defal nu jàmm ci àdduna, defal ñu ko yawmal qiyaama, defal ko mboolem jullit. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.